Oustaz li fekk ñu ngi jàpp ci alquran rek noo ngi ci li yàlla bëgg looloo wér alhamdulillah baat yi alquran jëfandikoo sax ci sant ñu jàpp ci alquran al karim di baat yu dëgër wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu walladina yumassikuuna bilkitabi wa aqamu ssalah fastamsik billadi uxiya ilayk baat yooyu ci wolof ngoy lay firi ngoy wolof bu nee la ngoyal ak bu nee la jàppal bokkul mën na laa wax jàppal nga bàyyi danger du am problème du am waaye fu mu la waxee ngoyal boo bàyyee musiba am loolu la muy firi mooy sunu tarangay àdduna ak àllaaxira mi ngi ci jàpp ci alquranul karim macha allah xoolal wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana bàyyi gi lu muy jur mooy kuntum ala shafa hufratin min annaari jàpp gi moo ñu inqaaz fa anqadakum minha kon buñ bàyyee rek dañuy tàbbi yàlla na yàlla musal ci ñàkk a ngoy ci alquran amin ya rabbi amin amin Oustaz alhamdulillah